Cette vidéo sera exclusivement en wolof, donc je vous préviens pour les personnes qui ne comprennent pas wolof, maa ngi jégalu, mais aujourd'hui moom na ko daal. Donc avant vidéo bi di commencer dama leen di wax man Sénégal laa nekk donc bu fekkee da ngeen dégg ay bruit xam leen ne loolu moom mënul ñàkk soo déggee voiture bi mu ngi jàll wala des fois nga dégg engin bi di jàllee tout ça bah écoutez c'est le Sénégal voilà donc loolu moom jëm leen ko accepter rek te ñu continuer. Donc tey dama ñëw pour ñu wax ci sujet bu sérieux et génnul sujet bi nga xam ne moom laa tàmm di wax c'est-à-dire sujet karaw. man daal dama am habitude di recevoir ay messages yoo xam ne genre nit ñi dañ ma naan waaw Miha moo man mënuma am karaw damaa ragal dagg sama karaw gi parce que damay bañ mu gedd wala keneen ñëw ne la waaw man dama nappi bi ma daggee sama karaw gi ba léegi dafa mel ni saxul mais ma ne xaaral dafa mel ne y a un problème en fait. yàlla dafa def ñaar maanaam ñu nga xam ne daf leen a mooñaalelee karaw ak ñi nga xam ne wax dëgg yàlla mooñaalewu leen karaw man nag ndax comprendre ngeen li ma bëgg a wax. Il y a des gens qui sont génétiquement chanceux fii au Sénégal lépp lu bokk ci xeetu ay pël ay tukkuleur yaa ma gën a xam ñooy yàlla dañuy tàmm di am karaw daal loolu yàlla moo ko def. boo fekkente ne dangaa mel ni sama genre gi maanaam yow ab séeréer nga wala ab joolaa wala quelque chose du genre maanaam nit ñee mënee am karaw ci mu gaaw ak seen xeetu karaw ni mu mel peut-être que yow sa xeetu karaw melu noonu en fait. Deuxièmement li ma tàmm di wax te chaque jour dinaa ko wax du ma mës a génn ci di ko wax mooy que nit ki boo bëggee dara dangay def dara. Problème bi ma njëkk a remarqué mooy produit yi. Par exemple da ngay dégg ne voilà benn produit baax na rek nga dem jënd benn produit bi diwoo ko tey suba ne waaw waaw tey bii moom produit bu baax la xaw ma nag la expliquer kërëb nii c'est faux. C'est faux loolu mënul nekk benn produit mënoo ko utiliser benn yoon ñaari yoon ba pare gis ay effets aussi immédiatement. boo amee produit da ngay jël produit bi nga utiliser ko au moins pendant 1 wala 2 mois là di nga ne voilà instant bi résultat yi laa am du ma utiliser produit bi ba pare mais mënoo jël produit bi nga utiliser ko juste genre 2 jours après nga ne produit bi dox na donc loolu déjà c'est problème au Sénégalais yi la bokk. Problème numéro 2 mooy li nga xam ne dañ naan seen karaw gi dafay gedd ak su ma ko daggee karaw gi dina gedd yéen nga dagg leneen ak leneen ci seen yaram te geddul ngeen foog ne seen karaw gi bopp bi bu ngeen ko daggee dina gedd wax jooju moom jël leen ngeen teg ko fële waxu sénégalais kese la mais c'est pas du tout avéré scientifiquement kenn mësu koo dégg man daal wax dëgg yàlla su ma doon yéen wax jooju da ngeen koy bàyyi. Côté routine capillaire genre ku ñëw ne la waaw man de dama bëgg a dellu am cheveux crépus naa mais sama problème mooy ko waaw xaw ma ban produit laa utiliser naka laa war a toppatoo sama karaw wala ni kër que mu nekk tukkuleur bi wala mu nekk pël bi wala mu nekk séeréer bi wala joolaa beeg mankaañ bi ak nu mu munti doon karaw la même bu fekkente ne tukkuleur yi maanaam seen génétique may na la ñu am karaw yu gudd buñ toppatoowul tamit seen karaw mënuñu am karaw bu rafet ba pare nekk en bonne santé pare bu gudd bañ bëgg maanaam le minimum bu nit war a mën a def pour toppatoo karaw bi mooy am une routine capillaire te jàpp naa ne routine capillaire ñun ñëpp a ko am parce que ñun ñëpp dañuy raxas suñu bopp yi régulièrement loolu kese mooy routine du doo xam ne maanaam c'est extraordinaire mais man dafa mel ni routine daal nit ñi li ko jàppee c'est benn affaire bu jafe la non routine capillaire lu yomb la te étape yi bëri na étape bu njëkk bi mooy que da ngay def benn bain d'huile avant nga dóor sa shampoing boo defee bain d'huile ba pare nga dóor sa shampoing après sa shampoing nag nga ne xaaral ma def sama démêlant boo defee sa démêlant ba pare nga def sa masque boo paree sa masque nga diw sa bopp boo diwee sa bopp nga ne lagg dem lépp ji loolu mooy routine capillaire dara gënu koo yomb te foog naa ne en fait ñun ñëpp a am routine capillaire. Problème bi du kese nga am routine capillaire mais aussi nga am routine capillaire bu baax. Routine capillaire bu baax weesuwul ci sa routine capillaire produit yi ngay gën di utiliser nekk ay produits yi nga xam ne c'est 100% naturel. ñun yàlla may nañu Sénégal la ñu nekk Sénégal produit bu dul produit jinne di nga ko fi gis fuddën baa ngi fi karité baa ngi fi diwlin yaa ngi fi lan moo ñu war a mun a tere ñu am routine capillaire bu baax. ma jox leen exemple bu ndaw par exemple boo duggee ci sa waañ boo bëggee def sa bain d'huile nga xool amoo huile yu cher ngay jënd ci dëkk bi nga ne xaaral man damaa bëgg a def benn bain d'huile bu baax bu toj am nga sa kër karité moom foog naa Sénégal moom yëpp a am karité. nga ne xaaral ma daagu sama waañ boo demee nga dugg sa waañ di nga fa gis tiir
wala nga gis fa diw ñor jëlal ma tiir beeg diw ñor bi nga xaw koo tàngal tuuti ba mu seey nga jox ko sa karité nga def ko bain d'huile Sambour boo ko defee bain d'huile ba pare gëddoor sa shampoing def sa après shampoing masque sax maanaam sax faf bu la neexee nga def ko bu la neexee bu ko def mais daal yow daal dóor sa shampoing dóor sa après shampoing après nga diw sa bopp bu mu niin nga dem ngay touché loolu ci kaw gàttal boo ko defee di nga am maanaam li nga bëgg te aussi benn problème am na sa bopp boo ko waree toppatoo bu ko toppatoo bés boo xam ne dangaa mer bu dee dangaa mer wala nit tooñee la fële nga ñëw bëgg a mer ne boo xaaral ma li ñu sama bopp mënul neex ndaxte dangay mer daal boo meree moom dangay ñax la attan ngaa pañe affaire bi kii sax nu mu tudd affaire bi cam sax nga xëcc loolu yaa ngi dagg sa karaw gi pour rien donc bala ngaa toppatoo sa karaw bi xaaral ba am jot boo amul jot bi aussi bu ko def boo amee jot toppatoo sa karaw soo merulee fekk tu es de bonne humeur nga def ko moo tax man lu si ëpp saa yu may defar sama bopp genre damay tegaale sama musique ainsi de suite ma dóor sama bain d'huile de sama shampoing yooyu yëpp si douche bi laay nekk damay taal sama musique ma diglu ko nga xam ne genre je vais pas m'ennuyer damay nekk de bonne humeur ba may pare du ma yàqanti du ma voilà loolu laa leen di conseiller aussi côté peñe bi su ngeen di peñe day leen commencer ci suuf yéeg si kaw foog naa daal dinaa def yeneen vidéo yu nga xam ne peut-être benn update lay doon maanaam mosoon naa def benn vidéo ma leen di wan naka laay raxase sama karaw mais foog naa war naa def beneen vidéo pour wan leen instant bi jamonoy tey ji naka laay defee sama bain d'huile nan laay raxase sama karaw bi ci biir douche bi et tout ça dinaa leen ko filmer amul benn problème mais man ci kaw gàttal li ma leen bëggoon wax loolu la bu leen sonal seen bopp ci toppatoo seen karaw loolu déjà c'est un parce que sonal sa bopp bi moo tax dangay dem ba dangay xàddi toppatoo sa karaw nu nekk lu nga xam ne danga koy def avec envie boo amee jot bi te fekk ne meroo ci de très bonne humeur c'est la base. Mis à part cela un autre produit nga xam ne ñu ngi ko am suñu kër produit yooyu noonu dañuy jàppale pour ñu am karaw yu rafet karaw yu gudd ci man karaw bu gudd c'est à la portée de ñëpp même sa karaw bu gudd sax na karaw nga rafet donc loolu yëpp produit yooyu yëpp ngeen xam ne bëgg ngeen koo utiliser wax dëgg yàlla si man mu ngi si suñu kër yi te ci man wala après ñun ñëpp mën nañ koo utiliser. conseil yi ma leen di jox nii nag c'est valable pour ñi nga xam ne dañoo nappi maanaam puisque Sénégal moom nappi leen ko tuddee mënu ma ko tuddee neneen donc puisque am na ñoo xam ne dañoo nappi am na ñu nga xam ne ñoo nekk en transition maanaam diggante nappi yi ak afro maanaam ñi nga xam ne genre dañoo bàyyi afro mais dagguñu seen bopp bi genre mu ngi sax ba pare aussi concerné na ñi nga xam ne tamit dañoo afro seen bopp parce que même bu dee da ngay afro sa bopp afro déjà nga xam ne yaa ngi agressé sa bopp bi ba pare nga bugg cee teg bañ a toppatoo sa bopp laa moom maanaam sa cas des critiques bu mu ëpp ci man d'accord donc toppatoo karaw daal foog naa ñëpp la concerné nañu toppatoo suñuy karaw bu dee dañoo bëgg a am karaw c'est tout. donc aussi ni ñu koy defee nañuy xaw a assidu parce que voilà boo assidué ngay mën a gis sur le long terme résultat yi mais loolu mënoo ne tey damay toppatoo sama karaw beneen jour damay toppatoo sama karaw après nga bàyyi ba 100 ans bëgg toppatoo waat sa karaw li ngay utiliser doo ko xool doo am tous doo ko am. tey moom vraiment vidéo bi c'est vidéo voilà lâcher prise wax ak sama mbokku jigéenu Sénégal yi. encore une fois ku bëgg dara dangay def dara su fekkente ne dangaa nappi nga xalaat tamit parce que tamit napp yi tamit foog mu wax ak yéen wax leen ne leen afro puff kese du coiffure nappi maanaam afro puff rafet na mais afro puff bu bëree en fait da ngeen dem ba commencé di leer parce que seen karaw yi tout le temps yéen nga koy tirer et tout ça donc même afro puff bi da ngeen di éviter mais bu fekkee da ngeen a bëgg a am yeneen coiffure yu ngeen war a mën a def